ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Tellement que c'était beau sa plaidoirie wone ni état Sénégal nekkee ay tappalekat wone ni nga xam si moom la avocat yi état bi cuunee nga xam ni ab taaxuraan kat moom lañ jël sax mu mujjee nekk fa di taaxuraan moom Maître El Hadji Diouf nga xam ne du wax ci droit ba président tribunal bi sax dañu ko mais maître waxal ci droit ma ne ko da ngay sonal sa bopp rek waaye El Hadji Diouf du wax ci droit El Hadji Diouf porté presse la mën donc moom li muy def moom li may def ñoo yem maanaam man mi nga xam si du ma juriste li may def la El Hadji Diouf def mooy porté presse la mën mënul leneen mais devant le juge mën ta génne benn argument de droit ba président bi da koo fàttali ni ko El Hadji waxal ci droit yow tamit parce que El Hadji Diouf mën ta wax ci droit xamul article xamul disposition xamul loi yoonam nekku ci moom day faraxal rek di wax lu ko neex parce que ab tappalekat ak biiram bu rëy léegi benn li nga xam ne moo am mooy avocat général bi mu jëlee parole nee na déglu na ñaari parti ni tribunal bi ñaari parti yi ma déglu gis naa ni avocat état bi andiwuñ fi benn argument fii du cour buy attewaat cour suprême du attewaat y a pas de